asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndayi koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit duñu toog ci ab jotaay di fa tudd yàlla lu dul ne malaaka yi dañu leen a wër yërmande muur leen ñuy wàcce ci seen kaw ak dal sunu borom di leen tudd ca mbooloo ma nekk fa moom xaddis bi ibnu maaja génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa jalasa qawmun majlisan yadkuruna allaha fii illa xafathum almalaikatu wa taxasadhum arrahmatu wa tanazzalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man inda axrajahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett timis 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar gee 20h23 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin